asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu njiitu kër gi bu gaan di ko ñaanal jàmm di nuyu personnel bi maa ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye si biir ak soxna Masala di nuyu soxna Gagne Gueye maa ngi nuyu le commissaire Demba Sarr ak le colonel Moussa Fall de Zoé Faré di nuyu Cheikh Thiaw ak soxna Aminata Gueye afi màkk si Espagne ñu ngi koy nuyu di nuyu asphal bu alamin transporteur si yëmbal ñu ngi nuyu soxna yi di nuyu dëkkandoo yi di nuyu waa xombol di nuyu directeur u centre horticole bu Cambérène di monsieur Traoré tey dañu ñëw si le nouveau-né nag xam naa ne bu ñu ko tuddee di ngeen ni lu tax ñu war a wax si liir ñu koy wax bébé si tubaab xale dafa am solo dañuy wax ni l'enfant est un adulte en devenir kon baax na ñu taxaw wax si beneen bi tax ma gën si bëgg a wax gis ngeen jafe-jafe yi xale yi dund si at yi ñu nekk ni muy depuis bi ñu nekkee seen biir yaay ba bi ñuy juddoo bay commencé mën dara mu nekk mois yu difficile yoo xam ne xale la koy traversé te it xam nga boo nekkee ni faj aussi yàlla def si diiru ñetti at yi rek suma dañee statistique si diiru ñetti at yi nga faj si lu toll ak juróomi téeméeri couple ba yàlla dimbal leen ñu amoon jafe-jafe pour am doom ba ñu am doom kon waroo yem si lool rek war nga mën a wax lu leen di gën a dimbali lu leen gën a taxawu ba xale yooyu nekk mag ñu liñ séntu si ñoom ñu am ko mais moo tax mu tuddee séquence bi apprenons à connaître l'enfant nañu jàng xam xale émission bi ñu si nar a njëkk a def mooy l'histoire de la vie avant la naissance maanaam fi fécondation di amee ba xale bi juddoo la fa nekk dana ko waxtaane nan la ñu def ndax bu njëkk xam nga ni loolu kumpa la woon mais en 1958 la benn britannique bu ñuy wax Ian Donald créé woon li ñuy wax l'échographie utilisé woon les ultrasondes pour mën a xam nan la xale bi nekkee maanaam nan la fœtus boobu mooy nen boobu nekk si biir yaayam danañu xool nag yan njariñ la échographie boobu jur ba mu diggante maanaam lu ko jiito bi mu amee léegi ban njariñ la échographie boobu jur ak lu tax nit ñi jigéen ñi buñ ëmbee war di def échographie war di jigéen docteur war di sage femme ñu leen di defal suivi daañu ñëw si ñett yi ëpp solo si ëmb si nen bi muy placenta di ànd bi di cordon ombilical bi ko lié nen boobu xale boobu ak yaayam ak li ñuy wax liquide amniotique nga xam ne si mooy géej gi am si lay bañe loolu danañ si ñëw wax lan mooy rôle placenta bi lan mooy njariñu ndox moomu xale bi feey ak lan mooy njariñu cordon boobu ko léegi yaayam dinañ si ñëw dafa la leer nan la ñuy déterminer la date de naissance bu nit ki ëmbee war nañu à partir de bis xamee bis sa dernière règle ñu xam kañ la war a am doom kañ la war a accoucher dañ leen woon nu ñu koy calculer daañu ñëw si aussi comment l'embryon le fœtus est dans l'utérus maternel maanaam li ko dale mu nekk nen ba dem nekk embryon ba nekk fœtus nan la évolution bi amee ak nan la nekk si biir yaayam ak nu ñuy calculer aussi durée ëmb boobu kon loolu lu am solo la kon lii mooy nekk 4e thème bi nga xam ne ginnaaw bu ñu paree si maladie neurologique yi moom la ñu war a aborder pour que nit ñi gën a xam dëgg lan mooy ëmb question yi nit ñeen tey ñaar la ku njëkki daal nee na moom karaas moo ko sonal karaas li si gën a gaaw mooy limon da ngay jël limon bi xar ko teg vinaigre soo jëlee xar bi càpp si vinaigre bomba si bopp ba mu daj nga déw karité kooku moom normalement bu dee karaas kese wala ko def semaine te bàyyiwul ñaareelu question bi kii daal nee na insomnie moo ko sonal maanaam day tëdd mais du nelaw junjoon naa si deuxième thème bi nii bu ñu jógee si maladie neurologique dañuy ñëw si wàllu nelaw mais en attendant ñu wax la ni li nga mën a am bari na
mën nga wut xobu laurier soo jëlee juróomu xobu laurier da nga koy baaxal si genn wàll kaasu ndox bàyyee mu sedd nga naan ko bala ngay tëdd. bu la neexee nga jël maanaam li ñuy wax nebedaay muy saab-saab nga jël xob yi nga bu loxo def si genn wàll kaasu ndox bu tàng bàyyee mu sedd nga naan. bu la neexee nga jël muscade gratter ko ba am si kuddu bu ndaw nga def ko si kaasu ataaya def ndox mu tàng bàyyi mu sedd nga naan mais bu si jël lu ëpp ko si jëlee lu ëpp moom da nga bëgg a yeewu tëla. boo amee xobu karasol mën nga wut ñeenti xob rek nga def ko si genn wàll kaas ndox bu tàng baaxal ko juróomi minute segg naan. soo amee citronnelle aussi mën nga jël benn takk rek nga xooj ko si genn wàll kaas ndox bu tàng bàyyi mu sedd nga naan kon lii yéen benn nit pour mu nelaw yomb na. kon lii mooy 4e séquence si émission yi ñu war a aborder. yéen di tàggu fi leen jox naan bi leen jëlaay jërëjëf